Salle Couture, Darou Khoudoss Vaisselle, Hawdou Plombier, école privée Mohamed Serigne Cheikh, école privée Hawdoul Mawroud, Cheikh Diop Construction, Touba Taïf Karo, Touba Taïf Kër Khadim Rasoul, Darou Nahim Multiservice, Golden Café, compagnie Niamar Business, Sané Bay Guinar, entreprise Mohamed Serigne Cheikh, Huile Salihina, Hawdou Couture 1 Dakar, alimentation Khidmatul Khadim, Khadim boutique waa kër borom Hawdou, Taïf Déco ñoo leen di may seen jongante xasida daaray tuttànk yi. ko defee ma woo candidat bu ñuy wax Serigne Cheikhouna Gueye ñu fàttali bu baax a baax ñu ngi ci matal xabiiru daa jub Serigne Abdoul Khadir Gassama moom lañu indi tey ci jongante tey bi. xabiiru li wal kabiiru ma la yaburu minal luwaayi madal xabiiru li wal kabiiru ma la yaburu minal luwaayi Sabadiyai madilali maidalali munmi alali bilandiyai madul mukhafa umri yazafa wa khadazafa libi'dinai damadi rabbi indadu rabbi biladi rabbi walanai yanuzu gori ila shagori ala shagori sarvizanai ila ليس الساخي باب الروح ينوني داي لم يرو قلبي داي لقلبي أو داي سلبي أو داي داي خير كسور يوم الغفايب يا زلقتايب لغير تايب لغير تايب من كزفايب لك أوروبي من كسوروبي مع لك أوروبي منك زوروبي مع الغروبي يظل لك أوروبي منك زوروبي مع الغروبي يظل Cheikhouna Serigne Cheikhouna Gueye jërëjëf njàng mi neex na kon sama gaañ bisimilah. jërëjëf sëñ Cheikhouna am na solo lool waaw daa mel ne lu ëpp de indi nga ko xëy na li ñu ciy bàyyi xel rek mooy comme rime bi ondulation bi nekk foofu nga gën koo kii bu baax waaw
yanhu sukuri foofu daa mel ni dag naan yanhu sukuri da nga koy raay waaw te da nga ko war a tudd bu baax waaw yanhu sukuri ila shakuri ala shakuri sarfi sanay am na solo waaye leneen li ñu lay fàttali tamit mooy comme boo dee jàng nga gën a defar toggin bu baax pour mën a jekku li ngay jàng bu baax a baax loolu tamit da si am solo bu baax a baax jërëjëf. jërëjëf suñu seexu na comme ni ko suñu yor waxee rek daanaka bu dee ci wàllu njàng mi moom loolu moo ci seetlu laaj seetlu rek mooy riim bi xañ na ondulation dafa xaw a raasi bi ci des mooy ci toggin bi doo ko gën a rafetal sa loxo yi doo ko teg ci kaw moo gën nga koy teg ci suuf waaw bi ci desaat mooy sa karaw gi xam naa booy ñëwaat nga bàyyi ko xel nga wat ko wala nga peñe ko dana ci am solo waaw comportement bi. kon day mel ne xam naa moom comportement bi la gaa yi gën a insister nag ci col geek karaw geek ni muy def ci njàng mi daal la gaa yi gën a insister kon nga bàyyi ko xel bala ngaa ñëwaat dégg nga jërëjëf. gaa yi ñoom duñ bàyyi dara de duñ bàyyi dara ñoom lépp la ñuy xool di ko notewaale am na yoo xam ne sax duñ ko wax waaye nag ci fooy ba lay nekk ndax xam nga lépp moom du mën a xaj ci jotaay bi am na yoo xam ne duñ ko wax waaye dañ ko noté ci fooy bi kon dee na ko bàyyi xel bu baax a baax nu mu gën a magee rek gën a murte rek waaw njàng mi mën naa neex waaye nag na lépp maase. waa communication yi ñuy fàttali ne son yi xale yi jàng mi ngi ci telegramu daara tu tànk yi ak Instagram bi am na ci Facebook bi tamit boo bindee daara tu tànk rek li nga bëgg a fekk ci photo image vidéo ba ci même son yi xale yi jàng sax ku ko bëgg a amaat mën ngaa dem foofu. waa communication ñu ngi koy fàttali bu baax depuis première journée ba jàll ba tey jii nii loo ci bëgg a gis rek commentaire yëpp ma nga fa boo demee mën nga faa fekk ci YouTube bi Instagram bi ak Telegram bi lépp ma nga fa. jërë ngeen jëf waa communication. suñu seexu naa loo moom lañu war a déglu. madal xabiru li wal kabiru mala yabu minan doy madal xabiru li wal kabiru mala لم ينه قلبي داين بقلبي أو داين صلبي أو داعي داي خير عباد صافك بالد من المبادئ لزيد
لك زور يوم الخفاء يا ذا الكتائب لغير تائب لخير تائب منك شفاء لك حروفي منك ظروفي مع الحروفي يا ذا الغيب لك حروفي منك ظروفي مع الحروفي يا ذا الغيب لك حروفي منك ظروفي مع الحروفي يا ذا الغيب. njàng mi neex na lool macha allah kon ma jox sama gaañi waaye di dellu rek di sant bu baax a baax daara xasida yi ci coono bi ñuy daj ci tur tànk yi waxtu wu nu ñëwee rek day feeñ bu baax a baax a baax ñu leen di jaajëfal bu baax a baax jërë ngeen jëf liggéey bi kawe na njort daajub tey bi ku fi ñëw ku ne journée yi jàll yëpp neex na waaye ku ñëw tey ji di nga yëg ne yitte ji gone yi def nañ ko ci liggéey bu baax a baax a baax jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ Seexuna ñu ngi lay ndokkeel bu baax prestation bi am na solo lool macha allah xam naa tamit ñu tàmbalee ci li sëñ Aliou waxoon Seexuna melale xam naa man de sama bopp sëq na waaye yow nga bàyyi ci xel beneen bi topp mooy day mel ni daaj bi ni mu ko indee am na solo lool ci dal geek ak ci xeeti tolluwaay yi yépp bi ci mujj de mu doon nekk sama xel ci ñi paase mooy وقد زاف liberté naay moom ni muy yemee noonu ñu bëri dañ doon wax liberté na am na ñoo xam ñu bëri dañ doon naa dañ ko doon xëcc lu bëri doon nekk sama xel waaye day mel ni su ma waree wax dama koy fàtte comme ni ngay tënkee noonu liberté naay rek daa am solo daal ñu bàyyi xel ñeneen ñi ñëwaat ñu bàyyi xel ba ñoo ñëw di ko bañ a xëcc xam boo mujj yooyu ñu ko bañ a xëcc lu bëree bëri di ko tënk rek. waaw am na solo lool comme ni ko suñu Ousmane waxee rek xëy na man li ma seetlu mooy comme bëru bi ondulation bi nekk si bëru bi daa mel ne dalay xaw a rëcc yenn saa yi iba ora bi waaw iba ora bi day mel ne dalay xaw a rëcc yenn saa yi waaw nga boo defee nga bàyyi ko xel am na solo waaw. jërëjëf comme ni ko Seydina Ousmane waxee rek wax dëgg njàng mi dal la te lu bari ci li ñu soxla indi ko waaye li ma lay bàyyi daal xel te gën a concentré bu xañ na yaa ngi sax waaye mu gën ko doon ndax li yoro wax nii moom laaj seetlu rek ci bi nga ko defee ba warab bi xaw naa la ci maa ci laale ñëw na normal ma duful mu xafa rëccaat na kon nga gën a concentré man nga ko waaye day mel ne léeg-léeg da leen ci nga gën a bàyyi xel loolu gën a doole concentration bi. jërëjëf sëñ Seexuna sëriñ Baara Mbay mbaay la yaay dañu bind léeg-léeg mbay léegi bind mbaay الخبير لي والكبير ما لا يبور من الليل مدى الخبير لي والكبير ما لا يبور من الليل Madul
لبيتنا داماتي ربي عند ترابي بلا ترابي ولا نيب ينسكوري إلى سكوري على سكوري سربي سناي إلى تقيب ليس سخيب بابي رقيب ينوني دايب لم ينمو قلبي دايم لقلبي أو دايم سلبي أو دايم دايم خير عبادي ساقك بادي من المبادي لزيدي دايب لك دور منك النور لك سور يوم الغفير يا سلكتائب لغير ذايب لغير ذايب منك سيفايب لك عروبي منك سروبي مع الغروبي يا زلوي لك عروبي منك سروبي مع الغروبي يا زلوي لك عروبي منك سروبي مع الغروبي يا زلوي comme liñ ci seetlu rek dafa mel ne comme liñ doon wax léegi suñu seex na aloom moo la dal comme ondulation bi nekk ci bëru bi daa mel ne yow ni nga koy defee bokkut ak ni mu ñëwee ci leeral waaw hiba ora bi noonu la war a dikkee ak kii tamit comme kii xàbb yu mujj yi daa mel ne yow tamit ni nga koy defee day da nga koy kii comme waaw mal orofi yasallu hay waaw comme loolu laa bëgg a wax comme ni ngay daanelee bayit yi hay gi ni nga koy defee war naa gën a mën a ñëw ni nga koy ñëw rek teg ko waaw comme daa mel ne si Ousmane doon na ko leeral sànq bu ko defee yooyu da ngeen koy bàyyee xel bu baax waaw yooyu tamit dafa am solo lool si njàng mi ngeen koy bàyyi xel waaye am na solo lool moom jërëjëf allo. waaw jërëjëf sëriñ bi njàng mi am na solo lool waaye damay taxawaat ci li suñu yor a wax rek xëy na moom yërmande jee bari moo tax mu ne daa mel daa rëcc waaye day mel ne li ngay def ak ñun li ñuy def wute na ci bëru bi loolu boo demee nga bàyyi xel te gën a góorgóorlu ci répétition. jërëjëf Baye Cheikh Diop moo war a ñëw. madal xabiru li wal kabiru mala yaburu minalluhi madal xabiru li wal kabiru mala yaburu minalluhi حباء ربي خلي وحيبي مع الموهب شفتي
دام اقتراب عند تراب بلا اقتراب ولا عانين ينحو شكوري إلى الشكور على شكور زرفي شاني إلى تعقيب ليش الشاقي باب الرقيب يلحوني داي لم يلحو قلبي داعي لقلبي أو داعي سلبي أو داعي داعي خير عبادي ساق كمالي من المبادئ الذي اقتدائي لك الدور ملك النور لك الزور يوم الخفايب يا ذا الكتائب لغير تائب لخير تائب منك شفاي لك حروف منك ظروف مع الحروف يا ذا اللعاب لك حروف منك ظروف مع الحروف يا ذا اللعاب لك حروف منك ظروف مع الحروف يا ذا اللعاب. kon moom it jaar na fi gaa yi jaar njàng mi neex na yaru na kon sama gaa yi yéen it bisimilah. ok jërëjëf sëñ Baye Cheikh ñu ngi lay ndokkee bu baax te di la ñaanal suñu borom gën laa taxawoo kii la doon taxawoo barke alxuraan xam naa man li ma ci seetlu léegi mooy ba tey wala xilaay mooy yaasallu li nga ci xëcc moo bëri rek loolu laa ci seetlu ci daaj bi xëcc gi nga xëcc ba sa fond bi jeex loolu moo ci bëri yaasallu rek baax na maalurofe yaasalluha déedéet dafa yàgg yaasalluhay nee nga rek jeex na kon jurul nga koy ñëwaat muy yàgg boo tuddee rek jeex na tàkk man na jërëjëf Baye Cheikh Diop Baye Cheikh kon baax na kon mën ngaa delloo Serigne Cheikh Ndiar bisimilah. madal kabiru liwal kabiru mala yaburu minaluhay madal kabiru liwal kabiru mala yaburu minaluhay ibaurabim qilli waibim mal muabi safatihay madilalim maidalalim munmi alali bilandihay madul muqafa umri ya safa wa khada safa
ببيعتني دمادي ربي عند ترابي بلا غرابي ولا عني ينسكوري إلى سكوري على سكوري صرفي سني إلى تقي ليس سقي باب الرقي ينوني دايم لم يرى قلبي داهل قلبي أو داعي سلبي أو داعي دايم خير العباد سابك بادي من المبادي لسيدي دايم لك نور منك النور لك سور يوم الخافين يا سلكتايب لخيتايب لخيتايب من كاسفين لك العروف منك صروف مع العروف يا سلوهي لك العروف منك صروف مع العروف يا سلوهي لك العروف منك صروف مع العروف يا سلوهي. sëñ Cheikh ñu ngi lay ziare di la ndokkeel bu baax ci jàng mi am na solo lool comme ni ñu ko waxee ci ñi gars yi passé rek ñi nga xam ne si ñoo leen di taxaw du ci sonn lool dañ koy gis bu set waaw ñu ngi lay ñaanal bu baax te leen ñaanal ñoom te suñu borom taxawal leen ta suñu Tuubaa nangu sunu liggéey ci xasida yi ak ñun ñëpp barke alxuraan xam naa xasida bi daal jëmmi ngay waxee war a fee rek yàq yi laaj seetlu laaj kàlla ma roo fi gi moom laaj gën a seetlu nag ak yaa saloo hay xam nga war naa ko léegi daa nekk ay ñett façon yu bokkut yaa saloo hay daa gàtt mais yaa saloo hay daa gudd mais dañuy wax yaa saloo hay wax nañ hay dañu hay rek dañ koy dagg kon jëmmi sax araf bi ni muy tekki kon day damm bu ñu waxee hay nooy yooyu nañ ci bàyyi xel nay naa dañuy wax doo wax i naay naay dañu wax naa waaye dañu wax naay dégg nga ok ma bàyyi gars yi ñu jàll balaa temps bi di waaw am na solo comme li Ousmane doon wax rek xëy na loolu rek lañ ci gisoon beneen bi tamit defe naa ne comme rim bi waaw dalaa topp ba si samp bi sax waaw daaj yano sukori loolu daa mel ne ondulation bi da nga koy maasale waaw te wërta demee noonu ko defee nga bàyyiwaat ko xel am na solo jërëjëf jërëjëf suñ Cheikh Nger sëriñ Abdou Cissé madal xabiru li wal kabiru malaya boro minallohay madal xabiru li wal kabiru malaya boro minallohay فاستهين مع جلالي مع دلالي مني حلالي بلا انتهاء مدن
وقد صفى لبغتنين دمعت ربي عند ترابي بلا اغتراب ولا عناء ينوس كوري إلى السكور على سكور سربي سنايم إلى تقي ليس ساقي باب الروح ينوني داي لم ينو قلبي داعي لقلبي أو داعي سلبي أو داعي داعي لك زهور يوم الخفي يا سلك تايب لغير تايب لغير تايب كاشفي لك عروفي منك سروفي مع الوروف يزلهي لك عروف منك سروف مع الوروف يزلهي لك عروف منك سروف مع الوروف يزلهي. waaw xam naa li may fàttali rek comme mooy sëriñ bi la mooy li ma doon njëkk a wax rek mooy taaw yi nga koy taaw yi day lay yóbbu si beneen jàngin yanu suko waaw comme loolu boo ko dee def da lay yóbbu si fi lay yóbbu feneen ila taqi waaw loolu la jubloo wax comme yooyu ngay bàyyiwaat xel rek ndax bokkut ci njàngin mi waaw yooyu ngay bàyyi xel rek am na solo lool jërëjëf. Sëriñ Abdou Assis Ndiaye kon moo des. madal xabiru li wal kabiru mala yaburuk minal luhay madal xabiru li wal kabiru mala yaburuk minal luhay hibaurabi khilli wahibi manuhabi zafasihay madilali mahidolali munmi بلندهي مدول مغافى عمري يا صافى وقد صافى لبنتي دمعت ربي عند ترابي بلا اغترابي ولا هناي ينوس كوري
سفي سناي إلى داخي ليس ساخي بابي روحي ينوني داي لم ينو قلبي داهل قلبي أو داهي صلبي أو داهي داي خير عبادي ساقك بادي من المبادي لزيادي داي لك دور منك المهور لك سهور يوما خفي يا سلكتاي لخير داي لخير داي من كاسفي لك نور في من كسرور في مع نور في يزل هاي لك نور في من كسرور في مع نور في يزل هاي لك النور في من كسور في مع النور في يزل هاي jërëjëf sëñ Abdou Aziz Ndiaye njàng mi neex na lool kon ñu jox mboxtaal bi kàddu gi ba xam ñoom it lu ñuy seetlu ci daaj bi. jërëjëf sëñ Abdou Aziz njàng mi am na solo lool wax dëgg ko teewlu xam ne sonn nga ci waaye xam naa dafa mel ne seen ci riim bi yiy jóg yooyu moom am nga ci problème damaate rabbi foofu noonu rek lay def am na leneen loo ci dolli ba ila taq yi tamit ni nga ko defee des na dalaa toppaat ba ci bayru mujj bi nga koy defaat seen yooyu moom daa mel ne maîtrise dese nga ko maîtriser yooyu loolu rek laa ci seetlu. ok Cheikh Abdou Aziz ñu ngi lay ziar bu baax di la ndokkeel bu baax di la jaajëfal tamit comme ni ñu ko waxee yàlla nag di jaajëfal tamit ñi nga xam ne ñoo lay waajal di ci sonn lool ba nga agsi fii xam naa man li ma ci solaal mooy xillil wahib bi waxoon nga ko ñëw waxaat lakkal xuruf yi bamtu nga ko ay yoon ah lakkal xuruf yi xoolal téere bi làkk rek la ñuy wax làkk waaw baam nga ko ay yoon day mel ne day ci bàyyi xel dégg nga xeeti yooyu xam naa bu dee des mooy li sëñ Aliou di wax rek ci xeeti daaj bi way yéen ji yokkuta bokku ci. jërëjëf sëñ Aziz Ndiaye njàng bi neex na kon dafay mel ne xam naa moom moo nekkoon candidat bi mujjoon ci joŋante tey bi dafa mel ne ñëpp matoon nañ. muy ñaari candidat yoo xam ne dañoo tolloo même point ñaari candidat yoo xam ne dañoo tolloo lépp léegi dañuy yéegaat ñu mën leen a tàqale muy ki ñuy wax Cheikh Nger ak Baara Mbaye ñoom ñaar dañoo tolloo ci point net pour ñu tàqal leen nag kenn ci ñoom day ñëw yéeg
ñu dégluwaat ko su ko defee léegi mën leen a tàqale Cheikh Nguer kon ñëwal mu ñëwee nga waaw madal xabiru li wal kabiru mala yaburu minaluhay madal xabiru li wal kabiru mala yaburu bi qilli wa bi mal safasihay madilali maidalali munmi alali bilantihay madul muqafa umri ya safa wa khada safa لبيعتنايم دمادي ربي عند ترابي بلا ربي ولا حنايم ينسكوري إلى سكوري على سكوري سرفي سنايم إلى تقي ليس ساقي باب الرقي ينوني دايم لم ينقلبي داهلني قلبي أو داي سلبي أو داي دايم كسور يوم الخفيم يا سلك تايب لخير تايب لخير تايب من كاسفين لك عروف من كسروف مع سلوهين لك عروف منك سروف مع الغروف يا سلوهين لك عروف منك سروف مع الغروف يا سلوهين هاي مدى الغبير لي والكبير ما لا يبور من اللوي مدى الغبير لي والكبير ما لا bila
ولا نيب ينسكوري إلا سكوري على سكوري سلبي زنيب إلى تقيب ليس سقيب بابي رغيب ينوني دايب لم ينمو قلبي دائم لقلبي أو داعي سلبي أو داعي دايب يوم الغفير يا ذا الكتائب لغير تائب لغير تائب من كاسفيب لك عروفي من كسروفي مع يا ذا اللؤيب لك عروفي منك سروفي مع العروف يا ذا اللؤيب لك عروفي منك سروفي مع يا ذا اللؤيب لينقاد ممن بالبصير كومنا كتاب عزيز زاد أدر لدن عنا
عن الحسنى yàlla dogal na ñoom ñu qualifié su ko defee léegi ñi nga xam ne it xëy na yàlla dogal na ñeem fi tey ñoo xam ne ba léegi ñu ngi ci biir liggéey bi maanaam ab liggéey nag moo mënta ñàkk la faaw am ab tànn am ñu jàll am ñu toog Serigne Cheikhouna Lo moom qualifié na ak Serigne Mor Sama Serigne Abdoulahad Kebe ak Baye Cheikh Diop Serigne Cheikhouna Fall Adja Serigne Bara Mbaye Serigne Abdou Cissé Serigne Ndiakhate Mbaye Serigne Abdoul Khadar Mbacké Serigne Cheikhouna Gueye Serigne Fallou Mbaye Serigne Fallou Gueye ak Serigne Khadim Ndiaye lii mooy candidat yi yàlla def ñu jàll tey di toll ci fukki candidat ak ñett ñu jox leen rendez-vous incha allah fii ak fukki fan ak juróom ñu dajawaat ci benn jotaay asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sall Couture, Darou Khoudoss Vaisselle, Hawdou Plombier, école privée Mohammed Serigne Cheikh, école privée Hawdoul Mawroud, Cheikh Diop Construction, Touba Taïf Karo, Touba Taïf Kër Khadim Rasoul, Darou Nahim Multiservice, Golden Café, compagnie Niamar Business, Sané Bay Guinar, entreprise Mohammed Serigne Cheikh, Huile Salihina, Hawdou Couture 1 Dakar, alimentation Khidmatul Khadim, Khadim boutique waa kër borom Hawdou, Taïf Déco.